foofu moom bëgg naa ci insister tuuti. Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Serigne Abdoul Khadir dama bëgg loolu nag taalibe Sëñ Tuubaa yi laa ciy wax ak ña tax may wax ci mbir mi. Première doomi Serigne Abdoul Khadir la. ñaareel ba sëtub Serigne Touba la. ñetteel ba it sëtub Serigne Mbacke Bousso la misaal. foo ko làmb ci mbaax da ko dajale ba mat sëkk waaye mu jaay lépp jënde ko ak taalibe. tey nag danaa xam naa ne xëy na bu ko déggoon mën naa wax ne lii wurtoon a leer. waaye ci dëkk bi laa bëgg ñu xam jëf yi mu fi jëf te Sëñ Tuubaa rekk tax. jaarale ko it ci détails yi ñuy wax ci internet bi dama cee bëgg indi lu leer naññ loo xam ne bu ko defee man nag damay waxaale fi ne waxuma ay njañ moom baaxoon nañ koo xam ci kër Cheikh Ibra waaye ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi yore rasta ñooñu nag moom taxul ñu may wax ndax ñooñu moom da ngay xam ne ginaari pondos yi daanaka ñoom mënees naa leen a xoolee ak ginaari pondos yi nga xam ne ñaanam daan laal mu dee laalul mu dee la maanaam ñoo xam ne nii lañ bala ñoo mën a wax ju bon faaw ñu jël dara ñooñu moom daanaka dama leen a classé na le waaye ñi may wax mooy nit ñi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi cër bu mel nii Sëñ Tuubaa dénk ko mu ci liggéey bu kawe nag te danaa leeral lépp tey ki ko njëkk a sant foofu laay njëkk a tàmbalee te samp sëriñ doomi Sëñ Tuubaa du dañ ba ilaa yawmi diini danaa leen ci nettali xista boo xam ne da ngeen xam ne lii mu yor cër bii maanaam ñaanuk doomi Sëñ Tuubaa la. Sëriñ Basiiru dafa mas a am bis boo xam ne dafa demoon Ndakaaru tukki fa bi mu demee ba dëpp ba ñëwaat Touba jaar kër Sëñ Saaliw te eggugut këram bi mu jaaree kër Sëriñ Saaliw fekk fa sëñ Moussa Niang yaakaar naa li may wax vidéo yi am na ñeneen ñu ko gis mi ngi fi doonut lu ñuy taqalee ko wax bi mu fa jaaree sëñ Moussa Niang dem yëglul ko sëriñ bi ne ko bi mu ko yëgloo mu ñëw mu ne ko yow de dama laa namoon sax ba bëggoon laa woolu ne ko baadu Moussa Niang moo la woolu ne ko Moussa yaa ko woolu Moussa ne ko déedéet wooluwuma ko de Mbàkke moo ñëw di siyaare mu ne ko dama demoon Ndakaaru mu ne ko foo yendu mu ne ko Pout mooy fii Dangote gi nekk fafa histoire bi Serigne Saliou ne ko foofu de dama faa amoon ay tool sax waaw usine Dangote bi fi mu nekkoon foofu la Serigne Saliou amoon suuf da nga koy xool nag ci at ci jamonoy Serigne Saliou Serigne Bassirou yan at la amoon ak kan moo ko doon liggéeyloo ak ñaata njabootu Serigne Touba ñoo fi nekkoon nga xam ne kon cër suñ borom da koy teel a fàggu defal ko doomu aadama Sëñ Saliou ne ko foofu de dañ ma ko ba mu fa defee ay fan juróom-ñaari camion ñëw yoo xam ne nii dañoo déjjërti ëkk ya maasale suuf sa dagg garab ya matt ma fa nekkoon mu wut ci juróom-ñaari camion yoo xam ne moom lañ fa dajale andil ko Sëñ Saliou fii Sëriñ Saliou daal ne ko danaa la ci ñaanal doo taqalee kook liggéeyal Sëriñ Touba loolu xam nga ni ñaanuk doomi Sëñ Touba la doo taqali kook liggéeyal Sëriñ Touba ñaanuk doomi Sëriñ Touba bal la fi ma la koy mën a leerale mooy la tax Sëriñ Saliou def loolu lañ war a xam lu mu ndax Sëriñ Saliou Sëñ Abdoul Khadir la woon Sëriñ Basiiru moom Sëñ Abdoul Khadir mooy caatu Sëriñ Abdoul Khadir matt moomu ba mu ñëwee daa wax Moussa Niang ne ko yow de xam naa na nga soxla matt waaye nag fexeel ba yóbbaaleel ma ca loo xam ne xel kom ngir ñu barkeeloo ko kon fàgguteefug doomi Sëriñ Touba la rawatina bi mu amee cërub Sëñ Touba nga xam ne doomi Sëñ Touba mooy waajuram muy Sëñ Abdoul Khadir ñaan googu fa la koy wéral mooy sëñ Mouhamadou Lamine Bara ndax fekke woon na bay Sëñ Saliou wax loolu fekki wu ko xam nga déggu ko it bi mu doonee Sëñ Touba kan la njëkk a tànn Cheikh Mouhamadoul Bachir kon ñaanuk doomi Sëñ Touba du far mukk ba ilaa yawmi diini loolu di dox ndax bi koy Sëriñ Saliou ñaan ak bi koy Sëriñ Alaaji Baara def ñoom ñaar déggante wuñ ci mu liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne ni ñëpp teg nañ seen bët booba ñaata njabootu Sëriñ Touba ñoo fi nekkoon
kon loolu day wóor na ëpp cër la. ta ci at ci ni muy jëfee ak ni muy doxalee ak ci comportement am da ngay xam ne kii comportement bi muy yor suñu borom ak ko mooñaale maanaam lii du ñëpp ko bëgg di ko am tawféexu suñu borom la. muy comportement am koo xam ne ni loo ko wax ci lu bon mu dégg ko finiti ko te lu mën a faj la nag. xam nga loolu nit ñi dañ koy jaawale dañuy xam nga gaynde du xiiru bu matee gaynde dëgg day am loo xam ne tur woo xam ne nag nit bu ko xasee wuyu mooy Bachir lu muy firi sëñ Bachir booy déggoo ñaan sëñ Bachir borom mbég mi ci kaw gi nag boo ko xoolee da nga naan kii daal lu fo la neex jaar fa waaye biir gi di gaynde gu mat sëkk waxuma la jëmmi boppam rek waaye sunu classe gii rek manoon nañ lu ñu dégg ci moom te muy nekk ci dëkk bi nag lu concerne Sénégal laay wax bu ko nit xëyee wax bu gonte du fanaan te lijjanti wuñ ko waaye dana jéggal naa ñëpp moom ci boppam ku déggoon ni kat noonu dana ne jéggal naa ñëpp waa ku dem ba nga xam ne nii bu fekkee poñetum àdduna dong la ñuy wax nga xam ne bu fekkee nit kuy xëy di wuti moom ngay sàkku moom yàlla teel ko jox déggu leen fii télé bi mu ne sama kër li may rëcc mooy kër yi ma am ak nangam bi ma am. gis nga ñiy cëppi ñëpp li koy waral mooy dañoo dajut dañoo amut. loolu am na ko xam nga nit ñi ñoo baaxoowut buñ génnee war a wax lu baax wala war a gëstu ji lu baax duñ ko def. daara daa sore danaa ci ñëw nag waaye giñ naa ko jëmmi Serigne Touba fii ci dëkk bi bu fekkoon def lu baax nit bu ko defee te ñam koy defal génn wax nga ne lii déedéet kii du sëñ Bass defut lii. Sénégalais nag moo baaxoo loolu danañ ko nangul ñëpp nag waaye bu fekkoon teraanga jëm defal ñëpp maanaam képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi nga génn ne lii la ma sëñ Bass jëflanteeg man ci koo xam ne benn bu dee ku koy wax ju ñaaw. man ngaa wax lu ñaaw ci biti ba ñëw toog ci wetam mu génne la teraanga joo xam ne ni jox la ko ba nga jàpp ne yow li ngay wax xamu ko wala dala cee ragal fekk déedéet sam xel a toll foofu te moom sëñ Touba di ko liggéeyal te sëñ Touba ku koy liggéeyal doo gestu ginnaaw. ñetteel ba it tool yi dégg nga ko ci yoonu Saloum bi tool yu mag la fa def nekk fa war dëkk ba di leen dimbali loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. ñetteel ba it jumaay sëñ Touba ji nga xam ne nii sëñ Touba fi la ñaanee na julli gu sax dakk barki de Mondiaye gis nga si image yi matériel yi mu jënd ba noppi soññaale taalibe yi waa sëñ bi wax yu jëf yu baax yi ndax mëne su ko wax sëñ Bass da ngeen a mas a gis mu génn di ŋàññi kenn ci kër àdduna. damaa yaakaar ne nag sëñ Saliou bu defee lii Cheikh Mamadou Lamine Bara def lii ka ca toppat mooy Cheikh Sidil Makhtar yàlla na ko sunu borom doole teraanga lu mu wax. moom daa mottali lépp nag la sëñ Moustapha Saliou doon wax naan sëñ Touba jëmm la joo xam ne ku ne da ngaa doon ab cër sëñ Sidi Makhtar daa ñëw mottali lépp. sëriñ Bass moo may waxal mooy sama làmmiñ moo may waxal mooy sama bët moo may xool mooy samay tànk moo may doxal matal na lépp. liggéeyu sëñ Touba boobu doomi sëñ Touba ñaanaloon na ko ba doo tàggali ko liggéeyal sëñ Touba ku ko xam da ngay daal di noppalu. te xam ne cër bu ko yàlla cërale la te mu mat ko sëkk nag ci ay relation loolu it danaa la ci nettali benn élection yi Macron gañe woon ci ginnaaw bokk na ci ñim njëkk a woo benn li tax loola mooy dana ko doyloo cim xelam benn it ñetteel ba xam nga ñun dañoo jàpp ne maanaam intellectuel mooy ku jàng français déedéet intellectuel ni ku ci loolu du am njàngum nasaraan intellectuel mooy koo xam ne ni boo leen toogee jëflante bu rafet dana la bu dee ci xam-xam ndax loolu Abdou Diouf wax na ko ci image yaa ngi fi man li may wax rek image yaa ngi ci ku nekkoon nag Abdou Diouf ak sëñ Bassirou Abdou Khadir Paris nee na Abdou Diouf da ko wax ne ko kii exceptionnel la maanaam ku yéeme la parce que at yi mu am ak histoire yi mi mën a capter ak ni mu la koy mën a nettalee maanaam kii daal jaaxal na ko ci maanaam cër bi ko yàlla jox ne ak at yi mu toll ak li muy wax ak yow ni mu koy mën a capter ak ni mu koy waxee ni muy jaaree yoon te jëmmam du raf du jëm ne maanaam fo seetlu ko ci image deng lay def te xam lu bëree bëri nag te mën a saafara lu bëri ku mel noonu nag boo ko amee da nga koy xam ndax ñun baaxoo nañoo am lu ñu xamut. Sénégal
da ngay nekk fi ba dem ñu naan ku baaxoon la moom de kum wàlliyu la woon barkeb Sëriñ Tuuba Mbàkke cër bu mat la am ci Sëñ Tuuba billaahi la si lu tax nag doomi Sëñ Tuuba yi tànn ko foofu nga war a xam ne kii am na ab cër ndax mission bii mu yore ak ñii mu njaboote muy waa kër Sëñ Tuuba yi di leen waxal da lay wóor ne bu fekkoon ci mag lañ koy teg am na ñu ko mën a jox. kon nag ñi nga xam ne dañuy wax ju ñaaw fa may njëkk a avertise mooy lenn ci ñi nga xam ne ni xëy na ci environnement bi nga xam ne boo leen doon tànn di tudd sëñ bi mën nga leen a tudd am nañu ko ci daa def. wolof nag nee na ku yàpp saw askan rek ca biir askan wala tàmbale ñooñ nag ñoo war a arrêté njëkk a arrêté ci yenn détails yi ndax loolu dama koy wax man mii li may tuuti daan naa egg ci jamono yooyu damaa dem ba comme wolof nee na lu waaye di wuyoo da nga koy nuru ma royaale ko ca far bàyyi ci yëpp waaye ku ma mas a tooñ suba teel balaa ngoon ma dem lijjanti ko laa yaakaar naa ñi xam nekk ci dëkk bi xam nañ loolu te diggéen su gàtt ma jàpp la waaye ndax toroxal nit muy duma wala dóor war a rey ndax warees na koo xool ci waa kër Sëñ Tuubaa di ko ci gis moo tax bëggut loolu te du ko doxee du ko waxee kon nag nit ñi war a xam seen bopp ku yoree rasem fële nag nga xam ne ni bu fekkoon mi ngi ci cëpp Sénégal ray mu dee rayul mu dee la foo ñooñu taxuñ ñooy wax ñooñu moom nañ leen bàyyeeg foofu ñuy laal seeni yëf di wax lu bon sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royteef ñëm dëkkaloon di ay jegenaaleem ñoo ko njëkkoon di contre di wax lu bon terewul muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam terewul muy al amin terewul mooy ki yàlla tànn kon nag tànneefu yàlla bu ko sunu borom tànnee rawatina muy kër keppaaru Sëñ Tuubaa gi waa kër Sëñ Tuubaa ñoo ko ci war a njëkk jàppale seexi Sëñ Tuubaa yi jàppale ko ci te loolu sëñ Muntaxa yi defaat na ci lu rëy xam nga sëñ Basiiru Cheikh Mamadou Basiir mooy koo xam ne ni la sëñ Saaliw ñaanoon saa su ne daa am lu ko ciy topp gis nga li sëñ Muntaxa defaat sëñ Muntaxa fan yee jàll ci nigut bañ ne màggaluk sëñ Abdou Khadre suba la mu woote bi journée xasida xam nga nit ñi faaw ñooy xalaat loolu cërub sëñ Abdou Khadre da caa laalale xam nga nit ñi dañ dut xam loolu ñu def journée xasida yi maanaam sëñ Muntaxa naatal ñu bis mi maanaam woyofal ñu dangar ja ci nekkoon ñëpp ba mu woyof ñu xëy màggalu sëñ Abdou Khadre bañ jugee ca loola bisub Seex Ibra ñëwut bisub Seex Ibra bi lu mu ci def fii ma lay nettalee nag mooy Seex Mamadul Muntaxa bu ñuy wax na Seex Mamadul Muntaxa lu mu fi représenté du sëñ Touba kon du mooy sëñ Touba lan la soloon ci bis boobu kaala gu ñuul kukk ak mbaxanam Baay Fall maanaam di roy ci Seex Ibra ba bis booba jeex baatub laa ilaaha illallah te moo gën ci lépp lu ñu génnee ci làmmiñ mu jël kaala gi teg ko ci ànd kook yëkkati loxoom di dund Seexul Xadim ak Seex Ibra ba mu ca noppee kaala gi kum ko jox tëj na xatam tëj na lépp mooy wan ne ko liggéey bi yaa ko yor nañ soññoon Seex Ibra nga xam ne sëñ bi da ko daa soññ mooy liggéeyal sëñ Tuubaa ba am ngërëm gi mu jëlaat kaala gi jox ko wolof nee na nag kaala bu njëkkee fu mu jëmaat ci kaw lañ ko tegal mooy bu doon cërub gisoo ko sëñ Muntaxa moo ko kaale woon jox ko kon sëñ Alaaji Baara def na ab cëram cër bi ko sëñ Basiiru daa doon jëmm joo xam ne suñ borom da koo teral ku ñëw rek sànni ci la nga war a sànni dem sëñ Baara teral ko Cheikh Mamadou Lamine ne ko yaay sama lépp sëñ Muntaxa ñëw kaala ko kaala ga nag jot na mat na kon nag ku ciy waxaat leneen yow yaatal loola waaye ñun ñu xam liñ am ñun valoriser nañu ko te doy nañu te loolu boo ko tànnoon it waa kër Sëñ Abdou Khadre ñëpp la yàlla bindee noonu macha allah loolu ñun ay taalibe lañ nag ñun waxu bu ñu waxee damay gën a jëggaane kër Sëñ Abdou Khadre kër Sëñ Madiba Sylla foofu laa toogee di wax ci kër Sëñ Abdou Khadre waaye waa kër Sëñ Abdou Khadre ci boppam la yàlla tànnee noonu. loolu mënut a ñàkk ku jiitu rek. faaw ñu lay sànni xeer wala ñu lay wax léegi nag àdduna moom kenn la yàlla bindewut ñëpp di wax ci yow lu baax loolu moom yàlla bindewu kenn ci li may dégg ndax man damay gëstu léegi-léegi bu nit ñëwee bëgg a finiti bëgg a dugal débat ci keneen sax da ngay gis mu gaaw finiti wax ja ndax bëggut ko wax tàbbal ci am noppam lu mu wurta dégg wala lu ñaaw waaw waaye li muy def ci lu baax barkeb Sëriñ Tuuba bu fekkoon maanaam
képp kum ko defal taxaw nga ne sëñ Basiiru defal na nga ne xanaa dëkk bépp kon moo leen yor te jëf ju baax la rek te da koo war ndax moo njaboote ku xasa dem ba doon porte-parole bu nekkal fi sëñ waa kër sëñ Touba yi di leen waa ñëpp waa kër sëñ Touba yi di leen waxal kooku yaa njaboote ñëpp te man dama cee am yoo xam ne nii yu may teg sama bët la yoo xam ne ni day def te yàlla tax mooy ci ñi bëgg a génn di génn muy sonn ca ñoom te loo xam ne ñoom ku ne defoon rek mu defal la lu baax nga génn wax ko la daa yombut nag ñu defal la lu baax nga génn wax yombut nag moom waaye bu fekkoon def nañ ko ñoo xam ne kii kon ndekete maanaam kilifa dëgg la loolu nag kon nag ñoo ngi soññaat ñëpp di jéggalu ñëpp kooku moom duggaat nga feneen tamit macha allah moo tax ma ne la waa kër sëñ Abdou Khadir boo tànnoon sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Khadir nga ne maanaam xanaa kii moom macha allah boo koo ci tànn rek